mu ne leen li ma dese rek mooy Sang Ndiaye ñëw ñaareelu mbir bi nee na am na doom bu tudd Cheikh Ibrahim am na doom bu tudd Cheikh am na doom bu tudd Thierno Omar am na doom bu tudd Thierno Alpha mais li ko dese rek mooy doom bu ñuy tuddee Sang Ndiaye mu ne mbir yooyu mu doon ñaan yëpp lépp yàlla defal na ko Sang Ndiaye ñëw na nee na am na doom it tuddee ko Sang Ndiaye nee na moom desee tudd dara xaafu ko nee na addina bi yëpp baax na te leer na ko ne allah dina bi noonu la mel nee na li mu doon sax yëpp am na nee na li mu doon sax yëpp am na ko loolu da bëggoon a jottali nee na moom mii yàgg naa am sang bi depuis sang bi ñëw bees kër Hadra Cheikh bu xëy bi mu déggee ñu ne sang bi ñëw na ci Hadra bi ni mu ko doon déggee mooy am na benn murid bu ñëw ci Hadra Cheikh bi indiwaale na ay taalibe yu bëri moom ci boppam mu ne murid boobu de bëgg naa koo gis yàlla def mu taseeg sang bi kër bu ñu gisee Mamad lii jamono yooyu jamono ñoom Ibrahima Diallo la ñoom la ñu saxoon Dakar jamono yooyu ñi doon def programme ci Dakar chaque premier samedi ci mois bi dañuy def majlis benn kër benn samedi nag kër imam bi moo ayewoon ñu ñëw fekk jamono jooju ma nga fa boobu mi ngi nekk ñaari gis gars yi ñëw ba def majlis sang bi ñëw ci mu gis ko foofu bi mu ko gisee benn waaye moo ko ne ki nga doon wax ne bëgg nga koo gis lii nii mu ne kan la mu nekk di ko joxoon ne ko kee la mënu koo xam sinon kee yor téléphone bu rafet boobu temps ñu ngi yor nee na Samsung yu beesoo yële nga xam ne da doon def lumière jamono yooyu Samsung yooyu ñu ngi door a xew mu ne ko kële yor téléphone bu rafet mu sol basin bu rafet boobu mu nee na mu yor mu seen sang mu ne ah macha allah ah kii de baax na ci xadara bi nee na fii la commencé xam sang bi bi mu demee ba xam ne am na lu nekk ci sang bi am na taalibe yu doon jóge fii di dem Dakar di ko jàng waaye jamono jooju taalibe yi bu ñu dem Dakar jàng danañ xamante foofu ak taalibe sang yi bu ñëwaatee ne ko Babacar Ndiaye mi nga doon wax mbiram taalibe yi de sang lañ koy wax waxatuñ ko Babacar Ndiaye sang rek sang Ndiaye rek sang Ndiaye rek mu ne nee na taalibe ne ko ah moom daal am na lu mu doon moom sang rek lañ koy wax léegi ma ne ko lan la lu mu doon ñoom ñu ne ah taalibe yi demee nañ mooy misiri ma ne ko ah xanaa ni misiri mazhar la misiri de taalibe bi nag misiri de bu doon mazhar yi am luñ bëgg jàngale foofu ñoom waaw am luñ bëgg jàngale nee na settantal ko nag bàyyi ko xel ma def ci sama xel rek ba yàlla def benn bis Thierno Alpha Sow yónni sang bi ku ñuy tuddee Ousseynou Baba Ndiaye ak ku ñuy tuddee Ablaye Badar mu ne nañ dem jëli xidma bi ñëwee ci benn kër kooku mbokkam ñu yendu ko ba ñuy waaj a gont bi ñuy gont ñoom dañoo gont moom mii mu ñëw ci dugg mu ne ko ustaz waaye ji ne ko kii ñuy tuddee Babacar Ndiaye kii am na lu mu àndal
mu ne kii lan la. kanko Ousseynou ɗo ɗo ñalli. moo Ousseynou fii la ñeel. e baba Ablaye Badara. e Ablaye ak Ablaye Badara. a ñalliɗo e haala. yendu nañ ci di wax. eɗen de oɗon naaso oɗon Cheikh Alpha ɗacci haalaji fo woni. ñuy wax naan naasu ji nga xamante ne moom la Cheikh Alpha tudd ci xadaraatam yi xadaraatu kilaab bi moom lan la. an Ousseynou Ndiaye haali heen. Ousseynou Ndiaye wax na ci. Ablaye Badara haali. Abdoulaye Badara wax na ci. kono kanko baba kala dow ƴetti haala ga. waaye sang bi moom ki ñu tuddee sang Ndiaye bi mu ci waxee. no addirta ayeje ko aade bi mu indee ay alquran yi. inde meeɗa ɗum nan loolu musuma ko dégg. ɗum ɗon haaldirta ɗum lii li mu koy waxee nii. ɗum ne meeɗa ɗum nan lii musuma ko dégg. ɗum kadi mbattirde ɗum haqqillam loolu tamit nee na ci seen Thierno Aliou nee na loolu it bi mu ko dégg mu jëlaale ko boole ko haqqilla wone makko tan xelam na ci sang bi rek. ha Allah waɗi ba yàlla def. andi min rabbam on tuuti moom nee na feebaram bi yàgg na. ɓen jokkudomno e docteur Koundoul nee na am na fu ñu doon tuddee docteur Koundoul. mais ko e Isma Koundoul. mbeɗa taw yannoma ha ñooma taw wonno nee na daan na dem ba fekk ko ñoom rek. hande o katta manda hande o hiɓe alkara ɗo wotide ha ba mu retraité ñibbi Dakar. joni noon garmi to rendez-vous mu dem Dakar rendez-vous nag. ɗon e Koundoul ci Koundoul. o wimi hande noon e yahata ha sanga ara ba sanga sa jaay ko ɗo yontata ma jigi Koundoul ne ko tey nag doo dem fenn ba sang bi ñëw fii la aaya tey majlis. o wi fada haw ara Koundoul wax ko loolu mu ne xaaral ba Koundoul ba sang bi ñëw. gonmi ɗon ha haɓe haɗindede moo jël li may jël ba pare toog xaar ba sang bi ñëw. almoɓe arde almoɓe ɓe mbaɗi majlis ha joni mi ngi indaale taalibe yi mi ngi ànd ak taalibe yi def seen majlis ba mu yàgg. ɗo totti o wi almoɗo goto yo yew mu jox benn taalibe ne ko waxtaan. almoɗo o yewti ha pare taalibe bi waxtaan ba pare. Koundoul ñugonima Koundoul jiddee ko. léegi sang bi ƴewno yo ayum ka haala mu ne ko joxal Aliou Ba mu waxtaan. iɗo kaala ma ne ko man nan laa waxtaan. ala kaala mayɗa man xaw ma lu may wax. sambi wa haala sang bi ne ko waxal. ɗinni mi anda kaalani mu ne ko man xaw ma lu may wax. sambi haala tan sang bi ne ko waxal rek. ndin mbaɗon profité mi yalta muy profité di génn. ɗinni mi nanta wolof mu ne ko man dégguma wolof mënuma waxal pula na pula mu ne ko waxal pulaar. sang bi ne ko waxal pulaar. goto woni ɗon wi haalmami nantine wolof am beneen mbokk pël bu mu ne ko waxal man ci taalibe sang bi pël la mu ne ko waxal ma jottali ko. anti gandem ala ɗo jelteren mu ne xamatuma nag fan laay jaar nag pour la ci waxtaan bi. gonmi haalde ɗo woni nanten nee na may wax kee di jottali. on sahi manda kaalan min nee na jamono yooyu damaa xam sax lu may ɓeɗo wax. teski e nder haalan tan nee na moom bàyyi na xel ci biir waxam ci mu doon wax wona haala affaire nasawi tudd na Nasawi Mahdawi Iisuyi Isa mbimi ɗum ɗo wona gotum mu ne lii du benn. mbimi nasawi ko banggue Nasawi benn la. mbimi ko banggue loolu de côté. mbimi nasunde ko banggue Nasu de côté. mbimi Isa ne ko banggue Isa de côté. mbimi Iisuyi ne ko banggue Iisuyi de côté. mbimi Mahdawi ne ko banggue Mahdawi de côté. ko Mahdi ko banggue Mahdi de côté. ɗum andani nee na lii maa ngi koy wax jamono bi waaye xaw ma ci sax. wone bewde ƴekkide men o ante haali haala potta sang bi di ko nee na sang bi di ko yëkkati nag di ko ëpp naan yow wax dëgg lu ne. kay ko haala tan ɗum mu ne ko yii yow boo waxul woon. sango welti haydi ɗum ni nandi sang bi gaña ha heewi waɗe posama he sang bi kontaan jël ko bëri jox mu ne ko yow wax dëgg lu ne. ñanden min sango ummudi ɗon nee na keroog ñoo sang ñoo ko ànd moyo ak caa miin yi jole ɗum ɗo onno taw on daɗa ɗum jole kalamdo ñu dugg kalandoo. mbimi hoto pawtoɗa mu ne ko foo jëm. mbimi pasmi ko kerbay baal mu ne ko man Kër Mbaye Bass. min nawma ha jola oto ñu ne ko nañ la yóbbu bëgg jëloon. ha oto ñu ñëw ba ci oto sango itti haalis ni sang dindi xaalis yeeɓi oto o fay oto bi yeeɓi jom mu ne ko yëgal. hande kadi e woni kaji ceerno mawɗo mu ne ko yow kay nekk nga sëñ bi mo demal. ɗi woni ñanden jebbilines rek yanden ganen gartumi sango kay woni gaɗen señi gaɗal ngal keroog la xam ne sang bi moom mooy yenu cër bi. lii daal bëggoon na koo fàttali sang bi. macha allah alhamdulilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا صراط إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا بالأخلاق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا بالأخلاق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. alhamdulilah macha allah mbokk yi lii mooy li nga xamante ne kii mooy Thierno Aliou Guédé macha allah mu dem bu baax rafet xool témoignage yu rafet yoo xamante ne yóbbu ko ci seen xamante ak Mawlana Sang Bakhabu Ndiaye kon mbokk yi bu ko defee rek sant yàlla di leen nuyu di leen di rendez-vous incha allah ci beneen dëkk rek ci li nga xamante moom mooy jaw la ci kër dégg gis rek waaye daawa naa ne